teg mag ñi baat doo dem. moromam ñoom ñuy def nii ñu jógee di foofu Serigne Touba ñëw Mame Hadji Malick nekk fi ñuy jokkalante xam-xam kii bu doxee dem ci kële kii joxe dem ci kële mu rafet déggoo ci woon polémique suñuy papa amuñu woon polémique ñu jógee di foofu Baye Niass ñëw Serigne Fallou Mbacké ñëw ñuy demalante di kalante ba nga gis seeni photo ñoom ñaar foo leen fekk ñu ngi reetaan te Serigne Fallou Mbacké moom moo woote màggal gi mu doon lu rafet kii gënu leen ko koo xam ndax à chaque fois buy joxe exemple ci ñett ñoom day jël ci ñoom exemple parce que ñun dañoo bind ba fi Serigne Touba daa bind ba fi Cheikh Seydi Hadji Malick bind ba fi Baye Niass bind ba fi te li ñu bind noonu ñun Sénégal tey bu ñu ko doon appliqué barke Seydina Mohamed ñooy rew Dubaï mais benn naa fekk nañu mën nañoo fen ñama nañoo jël waxu jàmbur détourné ko ci seen objectif ni ñu ko bëggee lijjanti ay nit ñoo xam ne tekkiwuñu dara sama genre gi nga xam ne jànguñu utiwuñu xam-xam yoruñu yaruwuñu bëgg a ñëw tey débat bi ne ñoom ñoo koy débattre ñoom nekk leen ay nit ñiy tàllaay xay bi yëpp maa ngi ñoo mayam amuñu xam-xam tey koo ci laajoon benn baytu Serigne Touba mu tari la ko ba mu jeex munu ko ñoom ñi tàllaay di saaga Cheikh Omar Diagne ñoom ñëpp man maa leen defee kii konk amul kenn koo ci wax ne ko tari ma benn baytu Serigne Touba ñu mu tari la ko barke alxuraan te kii boo ko tari loo baytu Serigne Touba mu tari la ko parce que li muy wax ñun ñu ngi koy dégg ñun ragal ñu lu ñuy wax. dégg naa nag benn xale bu jigéen sànq di ma saaga ay ndey nee na man maa wax ne murit yi xaw ma naan du ma ci jaaraat di ma fenal am ñu nekk ci suuf di commenter di ma saaga waaye te xamuñ ma am na loo xam du ma ci taxaw xaaral ma miita san nday sax nga toog déglu am na mbaam xàll yoo xam ne man du ma fi nekk di leen may yenn yi amul kenn laa la wax ci ñooñu di tàllaay di fen di ratatan di saaga Cheikh Omar Diagne koo xam ne boo ne ko tànnil ma baytu Serigne Touba mu tayal la ci benn koo ci wax ne ko ndax liir nga Masaalikul Jinaan mu ne la waaw te boo ko waxee ne ko jox ma ci benn baytu du ko def uti leen xam-xam dem leen jàngiwaat mbindu Serigne si Serigne Touba am na leneen lu dul ay taxaw di ko défendre ci ay saaga képp ku ma saaga barki alxuraanu kam akamaa mënoon a fay mais du ma fayu parce que man dama respecté sama yaay dama nekk nit koo xam ne man du ma saaga parce que jigéen dama am fu ma ko teg képp ku ma saaga nag bàyyi naa la yàlla mais ku ci am fit yéegal nga wax ma xam-xam ma déglu la man du ma saaga kat moo tax bi ma déggee benn xale bu jigéen sànq ni ma fenal naan man damaa saaga te yow barki démb sànq ci ngoon lañ ma envoyé sa le motif yow mi ma doon saaga barki alxuraanu karim sànq lañ ma envoyé sa le motif billahi wallahi mais du ma genre boobu noonu du ma kuy saaga kilifa du ma kuy saaga doomu aadama sax bay saaga kilifa man ku ma fenal nit ñi ñu ngi gis samay page xam nañ la ma fa def contenu bi lan la nekk leen ay nit ngeen bàyyi seen kàcc yi ngeen nekkee Serigne Touba soxlawul ci ni ngeen koy défendre nii Serigne Touba soxlawul loolu Serigne Touba soxlawul ku ko défendre Baye Niass soxlawul ku ko défendre Baye Niass soxlawul ku ko défendre Serigne Touba soxlawul ku ko défendre Mame Hadji Malick soxlawul ku ko défendre ndax dafa nekk ci li muy nekk ba jóge fi lan ngeen koy défendre koo xam ne à chaque fois moom ay dajalewu nit sax du ci doon nekk foo ko fekk mi ngi toog di bind yéen a wax ne Serigne Touba ñaata la bind ngeen wax 7 tonnes 500 ba mu la amoon di ko wax 7 tonnes 500 à la Bamba Khadim yéen tam seen 7 tonnes 500 yooyu yéen léegi lan ngeen ci këru yéen dara këruwu leen ci dara yéen ñi tàllaay di saaga yëpp këruwu leen ci dara kon am leen yar gis nga faiblesse mënut a weesu yow nit ñi di argumenté xam-xam yow ngay indi saaga ñàkk xel mënul weesu loolu képp ku ñuy wax mu dem ba benn moment mu saaga xamal ne xelam jeex na amatul lu mu wax mooy dernière arme nekk leen ay nit ngeen xam ne kii fañ ko teg mérite la ci moom kii démb dafa métti woon ñu jàpp ko di ko tëj kaso ndax le Sénégal
ay nit taxaw fi pour yàq diine ji ay nit taxaw fi di dugg ci biir tarixa yi te exemple di bokk ci tarixa bi te tarixa yëpp a rafet tarixa tijaan daa rafet tarixa xaada dafa rafet laayeen bi dafa rafet murit bi daa rafet parce que ñoo ko taxawal ci yàlla ak yonent bi rek lañ ko tënkoon tënkuñ ko ci leneen ci lusu ci loolu Cheikh Omar Diagne lu mu ci yàgg-yàgg yéen léegi damay leen di poser benn question yéen kon instant bi ñu toll nii ñaata nit damay di wax de man damay wax samay dëgg ñaata nit ñoo fi doon nekk di mandi di agressé dem ba benn moment tey instant bi ñu toll nii tey Cheikh Rafal tey changé leen soppi leen ci la ñu nekkoon ba tey bu leen gisee ñi ngay sàmfal ñaata nit kon nit warul juum quoi kon ñun tey instant bi dañ leen war a considérer comme ay bandi ba tey quoi ay bandi yoo xam dañ doon naan di agressé di def lépp jékki-jékki Serigne Touba dugg seen xol ñu bàyyi lañ doon def yëpp ay bandi lañ woon am na ñoo xam ne sàngara dañ ko doon naan comme dof mais léegi boo leen gisee ñu sax siggi xool nit am na ñoo xam ne ci arnaque lañ doon dox bàyyi nañ ko ndax kan bàyyi nañ ko ndax Serigne Touba wala bàyyi nañ ko ndax Mame Hadji Malick wala bàyyi nañ ko ndax Baye Niass man damay fàttaliku ba ma nekkee Kaolack ñun suñu génération lan lañ doon def ñu ngi doon concours ñun dañ doon concours ñun samay xarit tey exemple am na ci ñoo xam ne ay isbu lañ am na ci isbu yu mag yoo xam ne tey sax Sénégal ñoom la ñuy déglu man ak ñoom ñoo doon toogandoo doon fubalandoo te ñoo doon defandoo lépp mais dañ ko jékki-jékki bàyyi ko parce que tey virus bi moo leen dugg kon ñooñu soppeekuwuñ kon Cheikh Omar Diagne il y a de cela quelque temps muy wax ci lan lañ war a améliorer ak lan lañ war a def tey exemple nii li nga xam ne moo rax ci tarixa yi ñu fexe duñ ko génnee yéen li jëntuwu leen li muy wax loolu de mais exemple nii yéen a ngi jël wax ci di ko tourné waat te Ahmed Khalifa Niass mi ngi génn di wax lu gën a garaaw loolu loo xam ne kii ñamoo ko wax mais ba tey kenn du ci débat kii ba muy wax loolu ba muy tëb di wax ci dal ci tarixa dalu ci tarixa bi de dallu ci ki nga xam ne mooy sëriñ ci keneen tarixa yi de déedéet parce que moom ci tarixa la bokk mais xam nga ña la doon dal ñi nga xam dañoo dugg ci tarixa ba pare di def loo xam ne tarixa bi santu leen ko ñooñu lay waxal yow nga may saaga pare di ma demandé amee boo fekk nag ay saagakat ay doome xaram yoo xam ne ñuy doon amuñu palto amuñu place lenn rek mooy nekk seen bopp yi muy solo ko summee ko ak photo la kii di ma saaga nday naa ma ay ndeysaan yow daal xalaatoo dara lu dul saaga dama nga wuti liggéey nga dem liggéey ji moo gën ci yow nga dem nekk nit du ma leen bloqué dama leen di miite ngeen toog di seetaan seen xol di botti du ngeen di mën dara te ko ci jàkkaarloog man du wax barki alxuraanu karim man maa ngi fi gars yi damay mbëkkante ak ñoom mais seen saaga yëpp seen ginnaaw caméra yi lay nekk tollaguñ fu ñu naan kenn bàyyi nañ la ak yàlla déedéet non déedéet saaga rek ngir yàlla ak yonent bi nekk leen ay nit ngeen bàyyi ñi leen di manipuler ñi leen di wax loo xamante ne sam ni xam ngeen ne du dëgg chaque jour ñu leen di manipuler ay ñoo xam ne booy laajee lu ngeen di liggéey amuñu liggéey sëñ Modou Bousso Dieng lan lay liggéey te moom moo saaga Cheikh Omar Diagne porté ko plainte ñu tourné débat bi indi ko ci affaire de tarixa te mosu dem tarixa ñaar nit ñu jotee la ñu génnee ay vidéo yoo xam ne depuis 2018 la woon pour mettre ko en mal parce que exemple mënuñoo jot ci Ousmane Sonko ñu ne kat xaaral ñu jaarale fii waa ji dina ma foo dëkk man fii laa dëkk maa ngi Saalum maa ngi Kaolack ci diggi ñànkatang bi boo ma bëggee nag may envoyé message ci suuf ma jox la sama numéro téléphone ma wax la fi ma dëkk amul benn problème ñi nga xam nag ñooy saagakat yi nga xam te ñoom moom Serigne Touba mënuñ koo défendre ci xam-xam mënuñ ko défendre ci xel mu sell mënuñ ko défendre ci dallu ci ay saaga yéen dama leen naa yërëm gis nga bu ngeen bëggee défendre Serigne Touba xam nga nu ngeen def da ngeen di ñëw ngeen jàngi bayitu Serigne Touba ba kenn ko wax tey exemple ni ngeen ne ko Serigne Touba kat lii la jàngale ñun ci lii la ñu nekk tey ab murit war na tal leneen lu dul toog na nday saaga billaahi wallaahi ab murit war na tal leneen lu dul toog na nday saaga am nga temps
demal jàng ci Serigne Touba teg na tey instant mu toll nii ay xasida yoo xam ne. sant alhamdulilah alhamdulilah. allo waaw jëlal 12 900. waaw. ok merci. gis nga xasida boobu dañ ma nekk carrément dee ko jàng ndax doon na loo xam te instant daf lay dimbale ci examen man te Serigne Touba ko bind de te man taalibe Baay laa mais damaa gëm nekk carrément ne wàlliwu yàlla ñun dañ leen a war a nangul man de ma jàng ko. bayit yooyu dama koo jàng ma gëm ko ba ñuy nodd ñun noddu ma tey instant du ma ko mës a fàtte numéro 250 tudd sama tur ne ma d'office ma kontaan ba ma demee sama kër xam na laa njëkk a def damaa jël xasida boobu noonu di ko fomp ba mujj koo yàq di ko fomp daa la wax bu ma xëy suba dama koy fomp ba mu baax ma am fu ma ko teg chaque suba bu ma xëyee war a dem def ci examen wala tey instant ma war a wuti ji dara xasida boobu dama ko doon jàng barke alxuraanu karim ba nii may wax ak yow nii. kon mbindum mag ñooñu noonu kii mënu ko ñëw na daf koy yàq wala daf koy di kii dana nañ ko perfectionné muy carrément ñu tegaat ko ci taawal bi tegaat mbind yëpp ci taawal bi tey Serigne Touba tey ay mbindam bu ñu ko tegee ci taawal bi mën nañu ko dugal pale pourquoi pas ñu jël mbindum Serigne Touba mbindum Mame Hadji Malick mbindu Baye Niass yóbbu ko fi nga xam ne mooy pale étudier ko teg ko xool li nga xam ne mooy modèle économique wala modèle scientifique yoo xam ne war nañ koo mën a utiliser parce que lépp mi ngi ci alxuraan te ñoom alxuraan ak lañ jàng pourquoi pas kii ci loolu la doon wax conférence bi ci loolu la doon wax pourquoi pas tey ñu def loolu ñu jël njàngu mag ñooñu indi ko teg ko professeur Khadim xaw ma nan maa ngi ko doon seetaan macha allah waajoo xam ne dafa maîtriser ay mbindum Serigne Touba ma déglu ko mu wax ko ci boppam moom mu nekk carrément ne modèle économique boobu bés bu ñu ko jëloon Sénégal tey Sénégal avancé te kii nekk un intellectuel de hors pair. képp ku koy xas doo xas ci xam-xam ci ay melokaan nga koy xas wala ci ay noo dafa bañ mag ñi ndax mu muy bañee mag ñi koo xam ne boo jël exemple ci mag ñi nga koy jël ngeen bëgg koo bañ noo mag ñi à la fin c'est quoi votre problème qu'est-ce que vous voulez lan ngeen bëgg quoi lan ngeen bëgg lan ay murid dañuy toog fële ñuy xas sëriñu Tijaan ay murid taxaw di tàcc wala ñuy xas sëriñu Tijaan c'est sëriñu murid ay Tijaan taxaw fële di kontaan mais à la fin yéen ñun est-ce que ay nit lañ quoi te ñoom ñu nekkoon ñoo xam dañoon échange ca ngàjjum ci le ba fay Serigne Touba ak Mame Hadji Malick di taxaw di dem di toog ñoom kese histoire boobu dama ko déglu ba mu jeex ñoom ñaar ñu toogandoo dem ci digg àll ba toog ba ko Serigne Touba gën a jee ñuy toog di waxtaan di xam nga xam ne carrément ñii kat c'est des personnes yi nga xam ne hors pair. à la fin lan la ñoo xam ne ci lépp luñ doon toog mooy lan muy échange yokkante xam-xam ku ci nekk boo amee loo découvrir ci si rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bind di échanger wu ci xam-xam ñun tey ci loolu la ñu waroon a dox ñun taalibe Baay ñi wala taalibe murit yi dañoo waroon a échanger tey bu ñu gisee benn baytu Serigne Touba boo xam ne ñëpp mën nañ cee jëriñu ñu fexe luñ ko indee teg ko taal bi ñëpp jëriñoo ci ñun ñu exiger tey exemple naka la ñuy def ba ñooñu noonu seen i bind naka lañ koy dugalee tey exemple ci modèle Sénégal bi yëpp mu faj fi yëpp ndax ay Descartes yi ngeen di wax ah ay Descartes ay nit yi ñuy jàng ci école yi di ci ray suñu bopp barke Seydina Mouhamad Serigne Touba leen ëpp xam-xam. Mam Baye leen ëpp xam-xam Cheikh Sidi Hadj Malick moo leen ëpp xam-xam foofu te li ñu bind ñooñu mënuñ koo bind parce que ñooñu ci ay imagination la ñu nekkoon
forcé noonu ci ay imagination la ñu nekkoon te ñii dañoo nekkoon ci lu concret Baye dafa nekkoon ci lu concret Serigne Touba nekk ci lu concret Mame Hadji Malick nekk ci lu concret loo xam te samtu li alquranu karim rek ci la ñuy focaliser wu lépp lu ñuy def ci alquranu karim lañ koy defee ñun tey instant ne concentré wu ci benn xool histoire nit wala histoire De Gaulle taxaw ci di karti moo ñu ëppal solo foofu ñu dem xooli njàngum Baye Niass wala ñu dem xooli njàngum Serigne Touba wala ñu xooli njàngum keneen ñun daal bu ñu leen tag ci Serigne Touba li ñu war a njëkk a xalaat mooy daw taf nit ki saaga ko ndey bu ñu leen waxee dara ci Baye Niass instant toll nii tey lan ngeen ci njëkk a xalaat mooy dem taf nit ki nga xam ne moo ko wax ngeen di ko saaga ay ndey ci loolu ngeen ci am seen xel foofu la yem man de luñ ma wax ci Baye Niass wala ñu wax ku bokk ci Serigne Touba am na ci ñoo ma mën a dem laaj leen ñu posé leen ci ay questions ñu répondre ma ba su may ñëw di wax ma xam la may wax parce que ñooñu heure bi nga xam ne moom ngeen tëddoon di nelaw yéen ñoom heure boobu noonu bi ñu tollee ci ñun suñu âge ñun ñoom ñu ngi doon jàng di jóge fii di dox ay kilomètres pour wuti ci xam-xam dox ay kilomètres di wuti ci xam-xam. tey kii ngeen di xas nii tey esam ni moom tey esam dafa concentré wu ci noonu tey topp seeni tànk moo tax li muy wax lu ci bari bu ñemee di ko wax parce que dafay xamle que carrément ne njàngu mag ñi kat lu jara topp la mais à chaque fois bu nit waxee dara yéen li ngeen njëkk a def mooy ay bandi yu toog fële ñoom ñooy ñëw détourné wax jooju noonu jël ko teg ci kawtaal bi loo xam te ñëpp dañuy ñëwandoo dalloondoo ci kaw te duñu xam mais nag dama leen di xamal benn affaire billahi wallahi képp ko taxaw di saaga ci internet bi wala sa kanam di saaga ay ndey benn autorité wala ngay saaga ku mu mënti doon barki alxuraan kam gars yi ñu ngi seen i tànk cybercriminalité mi ngi bind am na ñoo xam ne instant may waxee yow yi ñamoo ñoo taal seen téléphone bu ngeen yaakaaree ne Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne lu waay neex wax ku ko neex yéen a ngi nax seen bopp man damaa xam seen biir moo tax du ma saaga ñamoo maa taf ni di ko saaga déedéet pour la may taf ni di ko saaga ñu yëpp mën na musi di fële la wax ma ne ma kaaram la moo tax nga koy saaga may ŋaax a ñam cybercriminalité mi ngi fi de koñ fi capturé yóbbu la nekk carrément compte baa ngi nii dañuy dëkk bi tak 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 la ñuy def ne diw la mi ngi nii bërëb sàngam la dëkk nangam sàngam boo ne pelente tak barke alxuraan balaa 10 minutes boo nekk dëkk nañ lay jëli ji waa ji ne na ma mais copain yow looy liggéey man benn géotechnicien de labo la deuxièmement mooy topographe la troisièmement mooy statisticien la loolu nga bëggoon a xam boo doyul ma dool yi ñetti diplôme professionnel laa am bi jàng jotee damaa dem jàng ji géotechnicien de labo la nga tappe ko internet wala nga xool topographe nga tappe ko internet wala un statisticien nga dem xooli ko man nekkuma di nelaw ni may waxee ñëw nii maa ngi sama bërëbu liggéeykaay toog ni may waxee yow nii maa ngi sama bërëbu liggéeykaay toog nekk leen ay nit ngeen di bàyyi di wax nit ñi lu ñuy liggéey ñun dañuy liggéey dañuy xëy di ñàkk 4h30 la ñuy yow di dem di liggéey ji bàyyi leen bu ngeen waxee lii ngeen di dellu ci ay naan looy liggéey looy def ak lay nangam ñàkk ngeen fayda li ma lay mën a instant yaa nga jaaxaan sa kaw la di doxal rek man pendant ce temps man maa ngi wax di jéem a conscientiser ñi nga xam ne comprendre luñ ñi nga xam tey comprendre man ñooñu laay ñoom laay conscientiser wax leen ne carrément dem leen xooli tey instant li nga xam ne moom la waa ji wax bàyyi naan xanaa sa bàyyi ma koy jox boo waxee sa bàyyi naan rek ma bàyyi naan dégg nga ma kii naa ma Cheikh Omar Diagne ni wax noo ko gisee man Cheikh Omar Diagne li mu wax ci conférence am bii mujj man loolu laa wax perfection bi mu doon wax moo perfection bi mu jàpp ñëpp naan ay non dafay génnee mbindu mag ñi neen day corriger Cheikh Omar Diagne corriger wul waxul ne day corriger mbindu mag ñi waxu ko de xam nga la wax perfectionné bu ngeen déggul tubaab ngir yàlla ñu wax leen ko ci wolof perfectionné mooy gën a taaral perfectionné mooy gën a taaral Serigne Touba bind na benn kii boo xam ne Masalikul Jinaan la ñu indi Masalikul Jinaan te exemple teg ko ci taawal bi tas ko Sénégalais yëpp mën cee jëriñu Serigne Touba am na lu ëpp importance lu nekk fi di ñu daanuloo di ñu mëkkuloo ay miir sawaay sama numéro boo ko bëggee demal PV nga envoyé ma message ma envoyé sama numéro PV ñangul
fexe ba nag boo ma jëlee ma la envoyé sama numéro boo woowee saaga ma balaa ngaa daaneel sa numéro dinaa ko yóbbu Sonatel dinaa xam kan dinaa la porter plainte man nekk ma fi nii di kii ku ma laaj sama numéro dinaa la ko jox ku ma woo menacé ma wala nga dem ma yóbbu la sécurité urbaine amul demal ma ñëw kafuma ci réew ma ci saagantew ma kenn waxantew ma kenn dara képp ku may saaga nag képp ku may saaga mais là où je pense barki alxuraan maa leen gën a réew billaahi wallaahi maa leen gën a réew gën leen a ñemelu xotteeku mais du ma ci fekkante ak yéen parce que fii reewande mbubb mooy sol la rek damay neex léegi mu suñu ko teg ko ne le Baye Mori Sougou man de nee la man lay saaga ndey Baye Mori Sougou xanaa xamoon ne sa yow de sa baay moo ñàkk saa jurut lu dul ab saagat yow sa baay ñàkk na saa ak effort bi mu def yëpp di jur saar bi mel nii ah man de rus naa lii man sama papa kuy gëstu la jur. kaaneen ma waxal leen dama ne waat njàngum Serigne Touba li mu bind mbëkki ay mi ñëpp lañ topp jàng seeni bind ba boo leen déggee ñu làkk ñu wax ñu bind seeni bëy barke alxuraan da nga naan waa ñii ban dimension la ñu tolloon ba bind mu rëy nii mais Sénégal ñun lenn la ñu mën dañ naan Serigne Touba nii rek après benn nit tey joxe benn exemple rek am feneen rek ñu jël ko ab bandi jël ko coupé fële dajale fële ñëw teg Ousmane Sonko def nañ ko li ko indil problème tey exemple le procureur ba toogoon di wax mais loolu moo ko indi dagg ay vidéo coupé fii coupé fële ñëw boole mais technologie boobu ñun ñëpp ko mën bandi yi ci gën a bari noonu la ñuy def parce que waa ji arrangé wu leen fa mu toog dóorukaay xaalis la woon te am na ci bëri fa lañ doon jaar di dóor lettre boobu moo indi coow li de robinet yi tëj fépp nag karak bënn taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ñoom liggéey rek ñàkk jaruñu la ñu xam tey Sëriñ Muntaxa bu leen waxoon ne leen 1 milliard laa soxla tey suba laa soxla 1 milliard 8 heures balaa 6 heures du matin murit yu dëggu yi nga xam tey ñoom ñàkk jaruñu rek lañ xam yóbbul ko barke alxuraan mais am na ci ñoo xam ne ci toog muy dox la ñu nekk moo tax exemple ñuy créer lii bàyyi leen caaxaan di dóor ci di dal ci keneen déedéet Serigne Touba jàngalu nit ñi loolu Cheikh Sidi Hadji Malick jàngaluñu loolu Mame Baye jàngaluñu loolu xamal lan la ñu jàngal fépp foo mën a jëlee xam-xam bu leen njëriñ dama jëli ji ko man bàyyi loolu la ma jàngal man Serigne Touba wàlliwu yàlla la mu am yàlla moo ko may ñàkkoon nangul mooy ñàkk nangul yàlla ñàkk nangul Serigne Touba mooy ñàkk nangul yàlla te man du ma bañ a nangul nit saagakat bi sax xam naa ne saaga la man moom dama koy nangul mën a saagaam bi dama koy nangul mais toog di fenal nit ñi di taf nit ñi di leen fenal di leen waxal loo xam ne dara waxuñ ko ci ay feni kese fi nga foogee ne yow yaa ngi wàcce nit ki dara jàmm wala yaa ngi tuutal nit ki foofu ngay tuutalee sa bopp ndax boo saagaale mooy tuutal nga sa bopp te di leen delluwaat di leen ñaaxaat nee naa leen bés bu ngeen di défendre Serigne Touba sax moo soxla ku ko défendre ñi fi nekk di ràjj yëpp naan dañ koy défendre ay fonk aar ndono mag ñeeg nu ngeen koy aare mag ñi aar seen ndono ba pare ngeen naan ko da ngeen koy aar nan ngeen koy aaree ay porte plainte Serigne Touba la mës a porte plainte kenn Cheikh Sidi Hadji Malick mës a porte plainte kenn Baye mës a porte plainte kenn parce que amuñu woon seen temps ñoom temps jaamu yàlla lañ amoon temps nekk ci lu leen yàlla sant la ñu nekkoon mais prix dépp ngeen naaw non manifestation am ndono mag ñi dañoo ñàkk seen i ndono ba pare mag ñooñu seen i ndono xam nga ci ñàkk ban lañ ko ñàkkee mag ñooñu dañoo ñëw bind ba fi bind yi perfect te mu teg ko ne taalibe kat lii nii ma leen bindal fii baal leen fi topp leen ci lii da leen jàng alxuraan da leen dimbali ku ngeen tane sama xasida yi da leen ci jàng kon yéen ñi may saaga ñëpp baalu ma leen de barki Seydina Muhammad billaahi wallaahi tallaahi képp ku ma saaga baalu ma la ko te dinañ ko layoo
ku ma saaga ndey baalu ma la ko te yàlla ma yàlla atta yow képp ku ma saaga na laa wax yàlla ma yàlla atta yow ci barke Seydina Muhammad te man sama martaba man day dal de du ma n'importe qui de du ma n'importe qui bu fekkee da nga jàppee seen bopp ne man ab benn waaye bu toog nii laa barke alxuraan kat yaa ngi nax sa bopp képp ku ma tooñ wala ku ma saaga ndey baalu ma la àq si ku ma ko ak yow baalantewu ma ak yow man li may wax waxuma seen baay waxuma seen ndey Serigne Touba laa wax Baye Niass laa wax Cheikh Sidi Hadj Malick laa wax kese man ñu laa wax lii la ci des yëpp li jëntiwuma ko Cheikh Oumar Diagne li mu wax nag ne perfectionné ngeen jël waxam ji bëgg koo dëpp danañ taxaw ne leen carrément loolu du dëgg li ngeen ko bëgg fu ngeen ko bëgg a yóbbu du foofu du dëgg képp ku ko wax muy koo mënti doon kasab xawma fen rek du dëgg waxul benn mag tey instant dafay jëw bind mag ñu corriger ko parce que mag ñi dañoo juum mosul wax loolu mosu koo wax danañu indiwaat doon ñu indiwaat bind mag ñi perfection waat ne ko gën koo defaraat muy ka mun ñu pour mu jëriñu pour ñu mën cooy jëriñu loolu la wax après ngeen bëgg a toog yéen xam nga ay toog muy dox toog tey instant bi seen biir kër yi ak seen i tànk bëgg yéen instant bu ngeen ne état bi def leen nangam état bi naaw fëtti def ko yéen a ngi nax seen bopp barki Seydina Muhammad duñ leen ko may duñ leen ko may de déedéet duñ leen ko may Cheikh Oumar Diagne gënu leen ko gën leen ko bëgg Serigne Touba gën leen ko bëgg Mame Hadj Malick gën leen ko bëgg Baye Niass dafa nekkoon ni balbalu ñëpp barki démb Cheikh Oumar Diagne ñu doon Kaolack Medina Baye ñu doon wax ñëpp gisoo ci kenn ku génn ay wax seen wax yëy rëy rek seen ratatati gi nii rek te barki démb ma rombee masal ku jara kan lañ fa fekk ay Mambor Baye 12e gaynde koo xam ne moom moo taxaw dana nekk carrément man kat Serigne Touba moo tax ma am toolu xaal ni may ma toolu xaal ak la ma am ci kër am ci leneen ak leneen kon du ma ko bàyyi tukki maamu jàmbur moo may loolu kon kooku noonu day samtul moom day commerce ci Bamba ji kooku moo génn quoi moom ak Alaaji Mbay Peex mi taxawoon day samtul ne ñu ne Sonko mu bu ko fi kenn tudd bu ko fi ñàkk respect mun tawee sa kilifa diine toog ñu ne diw ngay na bu leen ko fi tudd bu leen ko kooku moo taxaw génn ak Ameth Ndoye mi nga xam tey barki dem waa LGBT bi nga xam te moom la ñu doon génne photo moo fa taxawoon ñooñu ñooy référence yi quoi ak Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xam te dafa newoon Amadou Ba yaa mën ñëpp yaa gën ñëpp yow laay voteel barki dem mu génne Sonko moo gën ñëpp barki dem mu am fi benn procès boo xam ne ci soxna si jàmm léegi ñoo taxaw quoi ne dañuy sàmm doon a mag ñi quoi ñoo taxaw ne dañuy sàmm doon a mag ñi yéen est-ce que du ngeen ñu may jàmm est-ce que du ngeen ñu respecté tuuti est-ce que du ngeen ñu respecté tuuti est-ce que yéen du ngeen jéem a am ci ñun tuuti ëdëb tuuti respect tey ma gis waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñu ne xaw ma ñu ngi ci kër Cheikh Bamba sëñ Bamba ban bi nekk xaw ma daaru mi nam xaw ma fan ñu ne non dañuy def conférence xaw ma lan ak lan pour allahu akbar am na lu ma métti billahi wallahi am naa lu ma métti man am naa lu ma naqari dama am lu ma naqari parce que ay fenaya ay mbaam xàll yoo xam ne tekkiwuñu dara démb ak tey ñoom ñoo taxaw ñu ne ñoom tey exemple dañuy jéem a teg créer benn zizadi quoi nekk leen ay nit ngeen xam ne ci yi ngeen nekk ni nit ñi nekkoon ci